secret bii ma leen di jox bëgg naa ngeen bàyyi ko xel bu baax yow mi may déglu moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga war ngaa def secret bii ndax ay ngëneelam def ko moo gën ñàkk koo def. muy lu am solo nga xam ne nit ñaa ngi koy dund muy neex nga jékki-jékki gis muy naqadi muy jëm si kanam nga jékki-jékki gis muy jëm si ginnaaw ak si loo mënti nekk nag moo xam sa liggéey la moo xam sëy la moo xam lu mënti doon. nit ñi yenn saa dañuy jànkonteeg yooyu wala ñi nga xam ne seen loxo day bënn loo am du taxaw sa loxo loo dugg du sotti wala loo dugg ba am si dara sax da ngay gis ne du am mucc am na ñuy dund genre dund yooyu cat dina ko waral bët dina ko waral def dina ko waral parfois nit ñi dañuy sàggan ba nga xam ne duñ jub seen bopp dañuy topp àddina rek solo ko sumeeku te xamuñ ne doomu aadama bala nga naan naam da nga fay nekk te kaaraange moo jiitu si lépp lii nag dina la aar dina la ubbi dina la sàmm dina la defal tawféex wax naa sànq ne def ko moo gën ñàkk koo def man mi leen di wax nii dama koy faral di def chaque weer benn yoon kon fexe leen ngeen def ko jafewut pour ñi nga xam ne itam bëgg nañ def istixaara seetu seen ay mbir moo xam si wàllu diggante wala seen mbiru bopp lu jëm si wàllu wér-gi-yaram lu jëm si wàllu tukki lu jëm si wàllu lu mënti doon rek bu nga ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 mi ngi am whatsapp bu ngeen ñu ooyee jotoo ñu nag bàyyi lañu message si whatsapp bi ndax man ñaareel appel lu si gën a bëri mën na maa fekk may jàpp wala may liggéey ndax affaire sëriñ defuñ ko liggéey dañuy am yeneen liggéey yu ñuy def waaye képp ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi ñu message si whatsapp bi incha allah kon mbir mi da ngay ut këriñ ut suukar bekk ut parfum bi ñuy wax dunia ak sa benn show li ngay def nag sangatu ñetti fan boo tee si siwo na nga def si ndox chaque jour nag da ngay def sangat bi chaque jour sangatu chaque jour la ba mat 3 jours boo xëyee ba def li ngay def ba pare nga ubbi sa robinet def tuuti ndox si siwo bi nga wut juróom-ñaari morceau këriñ nga def ko si biir ndox mi jël benn bekk suukar def si jël tuuti xorom def si jël parfum dunia bi toxal si tuuti nga bàyyi noonu environ 15 ba 20 minutes soo ko defee nag soo paree nga jël këriñ googu noonu nga génnee ko ndax këriñ gi waru koo sanguwaale këriñ gi da nga koy génnee après nga teg ko à part parce que soo paree da nga koy suul wala nga sànni ko si poubelle bi donc soo paree si loolu ba nga xam ne lépp pare na nga bàyyi ko ba 15-20 minutes fekk génnee nga këriñ bi balaa ngay sangu nag yaa xam li nga bëgg yëpp ñaan ko si bul fàtte dara loo si ñaan yàlla dana si dimbali dafa la si tawféex ñaanal lépp loo bëgg yow yaa ko xam ñaan ko nga ñaan ba pare ëf ko si ndox bi nga sangu bàyyi ba wow nga dem sol sa yére doxu say soxla su subaa nga defaat noonu ginnaaw suba nga defaat noonu ñetti fan rek jeex na këriñ gi nag à chaque fois bu la neexee nag xaaral ba ñetti sangat yi pare nga booleendoo këriñ yëpp suul wala nga booleendoo sànni loolu moom su paree moom si diir bu gàtt yow laa la wax da nga gis ay soppeeku sa jëmm si li nga ñaanoon foofu si biir ndox mi incha allah ndax xam-xam dafa yaatu yàgg na leen di jox ay secret yu bëree bëri jëm si wàllu alxuraan yi jëm si wàllu sunguf te xam-xam am na si ñoo xam ne mënuñoo bind mënuñoo liir ñi mënuñoo jàng te du ku nekk moo mën a dem si sëriñ di ñaanlu am na ñoo xam ne amuñ moyen bi kon te ñu bëri dañ leen di nax sax ñu bëri dañuy dem ñu leen di nax naka su dul noonu waaye nag lii mag képp koo xam ne yaa ngi nekk nit foo mënti nekk moom ko defal sa bopp ko yal na yàlla aar ñu sàmm ñu dafa ñu jàmm ak tawfeex neexal sëy yi dafa ñu barke si zaahir si baati ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu